إلى خير. إلى خير. إلى خير. إلى خير. ماكو يار انا جاهله رك نجاهل ترب شي حالي بابيس بوغيسي بو نين نيوي سانكا منلن من مون ما شي واخ دارا سي بابيس من ماكو يار بو مي حالي بو ندو بو فيك حامل دارا بانوم ماغي مي بابيس مون نين وور شي دك بي ييب نين لاجت غيسوما كولين دي واخ ني بابيس بي جيكو لا امي بابيس امول بن جيكو lu ko yobbu tam mu dem ci affaire man xam man wa xawma lan la parce que lolou mom du liguey papis même fi la jangé banuma amé bac ba dem mais même day am yenen boss yi nga xamné dañ leen di génné école ñu né leen nañu dem defi ay mars ak yoy même papis mom du dé dem fenn bu morom mi démé mom mu déllu ci fi mais lu ko yobale beus tay mom xawma lan lu reuy la perte nak lolou mom buma ko xamone sax moma gënal lepp ma xam kan mo def non parce que xalé bi nga xamné yorul fétal yorul dara ñeu rayé ko nonu daf ma jaaxal sax ki ko def non tamit xawma ban njëriñ la ci am japp dom jambu ray yo nga dem jël say dom nga oufle merdi sama yayi la man fi la nekkoon ak moom fekk papis tan xale la woon mais mu bu mu jógee fii mu ngi doon jàng fii si sem bi fii ba yàlla dogal ko mu dem ba foofu fu mu dem noonu mais affaire bi moom man fii laa ko yëgee lee papis lii la li nii la de foofu mais papis kenn xamu ko si dara ñun affaire bi dañu jaaxal dañu jaaxal tellement donc kooku ku def noonu moom moo xam lu tax mu def noonu moom na jël doomam su doon am naa njaboot moom mu jël njabootam ñun ñu perte loolu rafetul. إلى خير.